asalaamaaleykum mbokk yi safoo seetaan Guédiawaye TV dal leen jàmm foofee ca Golf Sud ca école Ndiarka Diagne candidat wu Benno Bokk Yaakaar ñu gën ko xam ci Lat Diop social moom Lat Diop bëri ñëw na ab population bi teeru ko teeru bu am solo dugg na ci école ba public ba accueillir nañ ko mbooloo ma dar nañ ko duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yee ca micro Maxaali Kan. li ñu gis mooy bu njëkk élection locale nit ñi daawuñu voté mais même bu li ma ci seetlu mooy nit ñi génn nañ ñëw voté donc ñu ngi yaakaar ni taux bi dina ci am solo te sax lay doon pour waa Golf Sud li ñuy ragal li ñu doon ragal rek mooy nit ñi bañ a génn voté donc te boo gañee bu boobaa mën naa am lu mu wone am na lu mu wone ci sa toogaay moo tax dañuy féliciter population yi ni ñu génne nii te di ñaan yàlla may ñu ndam. néew na nga gis élection dem ba jeex te doo dégg coow maanaam dët day am si résultat yi lu ne mel ban jàngat nga si am ak lan ngay wax képp kuy acteur politique fii si Guédiawaye ville ou commune de Golf. non xam nga contester résultat ci Sénégal moi je pense que nit ku wóolu sa bopp ak xam li ngay def xam nga ni fii sàcc élection moo am Sénégal parce que presse bi day taxaw ci dépouillement ku nekk yaa ngi ak sa PV donc nañ yooyu ay affaire dutu élection contester résultat yooyu nañ ko bàyyeeg yeneen dëkk yi mënoo def un pas en avant 2 pas en arrière ñun Sénégal dépassé nañ fu ñuy contester fu ñuy truquer élection vraiment loolu nañ ko bàyyi quoi wax jooju nañ ko bàyyi. donc quel soit Alpha Lat Diop moom day respecter les résultats yu génn. absolument ñun nekkuñ ci posture contester parce que jàpp nañ ni incha allah ñooy gagné. incha allah yéen a ngi woote ab dal di sàkku ci seen électeurs yi bu ñu voté ñu ñibbi seen kër te teewul mbooloo mu am solo topp na la ba indi li nga xam ne moo di ab coow ci buntu centre bi. non coow amu fi madame non da bul wax coow am na fi nit ñi. madame déglu ma fii Sénégal la leader buy dem voté di nga ànd ak say nit dégguloo fi xeex dégguloo fi dóorante dégguloo fi histoire amul benn problème bu fi am dafa fekk ni boo amee mbooloo mbër muy dem di nga am ñu lay dar loolu mu ne su koo bañ donc di la wax rek ne affaire coow affaire xeex histoire ñun nekkuñ ci position yooyu parce que nekkuñ position faiblesse bay indi loolu waaw donc ngeen dalal seen xel bu ñu voté ba pare ñëpp dinañ dem toog seen kër yi ñi nga xam ne ñoo war a suivre résultat yi topp pour le compte de la coalition ñoom dinañ def seen liggéey te dinañ wax. le futur maire Golf Sud jantal maire génn na kuy def lu baax maa la wax lii ma ne mooy le futur maire Golf Sud borom ambulance président Lat Diop tous moo fi def lu fi kenn deful la mooy borom corbillard yi mooy le lion mooy le roi des arènes Lat Diop yaa su mën fuuf borom appareil taalibe Sëñ Tuubaa bi échographie yi borom kit scolaire yi waaw borom ambulance yi moo bari doole Lat Diop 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 moo bari doole ZTV 60. Le Sénégal en image.